mu ne laajal ma diw ñaata la jox Amadou Ba ndax waxoon na 10 milliards la may jox. salaam gars yi maa leen di jaar bu baax a baax Adama Faye frère Marème Faye Sall li nga xam ne loolu la wax ci Macky Sall ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba gars yi ñu dem déglu ji vidéo bi déglu leen ko rek ba mu jeex ngir yàlla ngeen dégg bu baax a baax musiba naaru laay bi nga xam ne Macky Sall ak Amadou Ba ñoo ngi ko doon def ci réew mi ndekete li Ousmane Sonko di wax yëpp képp koo xam ne weddi nga ko yow yaa xamul fi ngay taxaw quoi lépp loo xam ne Ousmane Sonko mos na ko wax ci ñii dëgg la gars yi nañ leen dem déglu ji Adama Faye li nga xam ne loolu la wax après ñëwaat léegi bu leen fàtte abonné. pour diggante Macky Sall ak Amadou Ba problème mu xaalis la. problème mu xaalis la. am na une fois avant 2020 mu am benn homme d'affaires boo xam ne du sénégalais étranger la ñu fekk alal ju bëri Sénégal mu waroon liggéeyu ko. kooku dañ ko war a topp. waroon ko poursuivre mais gis naa kenn defu ko daanaa dégg ñu koy wax nag. mais dañu dem fekk di ko wax def naan ñii jox la ñeen xaalis réew bi lekk ñu liggéey wuñ ko te encaissé nañ ba pare mais loolu audit bi gëwuma ko woon parce que jàppoon naa ñun ñemewuñ yàlla à ce point léegi homme d'affaires boobu daf ma santoon liggéey man. yow waaw d'accord. liggéey privé la. après mu dem fayuma sama xaalis. ma toog ba dégg ni mi ngi benn hôtel fii. ma dem fekk fa en 2020 mu gis moom ma gis ko ma ne ko fay mu sama xaalis mu fay mu sama xaalis. mun ma est-ce que mën naa la jox benn montre pour président Macky Sall boobu maa ngi Macky Sall xulawuñu. defatuma activité politique mais xulawuñu. mooy bàyyi dama ma daal bàyyi ko mu dem mais defatuma activité politique en 2020. ma ne ko montre président Macky mun ma waaw ma ne ko maa du montre truqué wala yooyu mun ma non président Macky est mon ami. ma ne ko amul problème ma jël montre bi tee ko dem kër Macky président Macky. ni ko gis naa diw mun ma ah bon ma ne ko waaw. ma ne ko daf ma ameeloon xaalis ma dégg mi ngi hôtel tàngam. ma dem mu fay ma sama xaalis. waaye nag jox ma benn montre pour yow waaye montre mi ngi nekk suma oto. mu ma noo indil ma montre ma ne ko xaw ma ndax c'est truqué wala dara. mu ma noo kooku sama waay la. li koy wax. mu dëgg loolu la président Macky dëkkal. ma jël montre indil ko. montre bu cher. mun ma est-ce que mën nga ko gisaat déglu baax li ma la wax. est-ce que mën nga ko gisaat mu ne ko bon pourquoi pas ma demaa nga laajal ma ko ñaata la jox Amadou Ba ndax Amadou Ba moom dafa ne woon tant de milliards la may jox mais Amadou Ba tant la ma déclaré. une commission yi Mame Boye Diao doon wax. loolu tax li mu wax rëy na exemple mu ni exemple lay wax. masalan mu ni laajal ma diw ñaata la jox Amadou Ba ndax waxoon na 10 milliards la may jox mais Amadou Ba 1 milliard la ma déclaré. ma xool président Macky Sall sama xel nekk si ñoom yërëm li mu waxoon. bien sûr naan am na ñoo xam ni. ñu ngi leen fay alal réew mi te liggéeyuñ ko te kenn topp leen police kenn topp leen gendarmerie moom mun ma naa dem laajar waa ji ñaata la jox Amadou Ba. ma ne ko dégg naa leen wax jóg dem sama am boobu laa gëj kër Macky Sall. laajoo waa ji ñaata la. du ma dem di laaj waa ji mënuñ ko xam. du ma dem di dox lu xaraam. waaw jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare abonné leen di like di partage vidéo bi sama gars yi nit lan lay taxawati di wax Ousmane Sonko dara quoi man ki nga xam ne moo gën a jege Macky Sall. kii nii frère am la quoi frère am la moo taxaw waxal lii ki nga xam ne mooy Amadou Ba ak Macky Sall moom nee na Macky Sall moo ko wax ci ay noppam ci gémmiñam muy dégg. amul kenn koo xam ne day jootali wala yóbbante wala mu déggee ko feneen nday mbill gi moo wax muy dégg muy wax ak moom nii muy dégg mu naan ko war na ko jox dara man war na ma jox 10 milliards. man xamatuma sax ban Sénégal lañ nekk quoi may gis nag ay gars yoo xam ne dañoo dëgër fit bay bëgg a dee taxaw naan li Adama Faye di wax du dëgg gis naa Birima Ndiaye di ko wax naan kii li muy wax du dëgg te kii nii dafa taxaw waat. mu ne képp koo xam ne weddi nga ko indil kaamil yow tamit nga waat ndax li may wax du dëgg. ñi daal ñiy défendre Macky Sall dañoo xamul quoi comprendre nañu lu bëri dañuy dégg rek tëlëre rek yaakaar ne Macky Sall moom ku baax la quoi ay gars taxaw fee naan Macky Sall nag mun nañ ne Macky Sall moo baax ci réew mi non yi ñooy ay dooméram ak képp koo xam ne ànd nga ak ñoom non man sama xol bi moo jeex quoi ba instant bii nii su ma continuer dem Massaga gars yi lii doy na waar trop billaay walaay lii xaw ma fan lañ koy waxee ndekete ñii dañ leen di jox ay marché yoo xam ne ay milliards ñoo ci war a génn ñoom ñu jël ay milliards yooyu noonu damm ko seen poos waaw damm ko seen poos ñoom ak seen njaboot ñoom pàccoo ko seen biir ñoom politiciens yi toog ñun ñi nekk fii nag di galérie di bëgg a dee di sonn non comprendre tuma gars yi bëgg naa leen bu baax a baax
maa leen di wax nag ngeen di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf sama gaay abonné leen di like di partage ba ci beneen vidéo gaay